jigéen ji doon njaaloo. Gannaaw loolu ku ci nekk dellu sa kër. Yeesu moom dem sa tundu oliw ya. Ca ëllëg sa ca fajar mu dellu ca kër yàlla ga, mbooloo ma fa teewoon wër ko. Mu toog tàmbali di leen jàngal. Xutbakat yi ak farisen ya indi jenn jigéen ju ñu bettoon muy njaaloo. Ñu taxawal ko sa digg mbooloo ma. Noonu ñu ne Yeesu, kilifa gi, jigéen ji de dañu ko bett muy njaaloo. Ci ndigali yàlla ji, jigéen ju njaaloo Musaa dafa santaane ñu sànni ko ay xeer ba mu dee. Yow nag lu ci say xalaat? Loolu nag dañu ko doon wax ngir seetlu ko ndax bëggoon nañu tiiñal Yeesu. Yeesu sëgg di bind ak baaraamam ci suuf. Bi laaj ja bare mu siggi ne leen, ku mësula def bàkkaar ci yéen na ko jëkk sànni xeer. Noonu mu sëggaat dellu di bind ci suuf. Bi ñu déggee loolu ñuy rocceeku kenn mag ña jiitu. Yeesu rekk des fa, jigéen ja taxaw ca kanamam. Mu daldi siggi ne ko, jigéen ji, ana ñi la doon jiiñ njaaloo? Ndax kenn tegu la tooñ? Mu ne ko, kenn sang bi. Yeesu ne ko, manit ci sama wàll duma la daan. Demal, waaye bul defati bàkkaar. Li Yeesu wax mooy dëgg. Yeesu jubluwaat ca mbooloo ma ne leen, man maay leeru àddina si. Ku ma topp doo dox ci lëndëm, waaye dinga am leeru dund. Farisen ya ne ko, yow yaay seedal sa bopp, kon li ngay wax du dëgg. Yeesu ne leen, maa ngi seedal sama bopp, teewul li may wax di dëgg. Ndaxte xam naa fa ma bàyyeekoo, xam naa fa ma jëm, waaye yéen xamuleen fa ma bàyyeekoo ak fa ma jëm. Ci gis-gisu àddina ngeen di àtte, man duma àtte kenn. Teewul nag su ma demee bay àtte, bu jub lay doon, ndaxte du man rekk ay àtte, waaye Baay bi ma yónni daf ci ànd ak man. Seen yoon dafa wax ne seede ñaari nit a ko gën a wóor. Man maa ngi seedeel sama bopp, te Baay bi ma yónni mi ngi may seedeel itam. Ñu laaj ko ne, kuy sa baay? Yeesu ne leen, xamuleen ma, xamuleen sama baay. Bu ngeen ma xamoon xam ko. Bu muy wax loolu, Yeesu ga doon jàngale ca kër yàlla ga, ca wetu fa ñu doon dénk asaka ya. Kenn mënu ko woon a jàpp, ndaxte waxtoom jotagul. Yeesu dellu ne leen, maa ngi dem, di ngeen ma seet, waaye seen bàkkaar ngeen di deeyaale. Fa ma jëm du ngeen fa mën a dem. Yawut yay waxtaan naan, nee na kat fa mu jëm duñu fa mën a dem. Mbaa du day xaru ji? Yeesu ne leen, yéen fi ngeen bawoo ci suuf, waaye man ca kaw laa jóge. Àddina ngeen sokkee ko, waaye man bokkuma ci. Looloo tax ma ne, ci seeni bàkkaar ngeen di dee. Bu ngeen gëmul ki ma nekk, di ngeen dee ci seeni bàkkaar. Ñu ne ko, yaay kan? Mu ne leen, li ma leen waxoon ca jalbeen ga. Li ma mën a wax ci yéen ba àtte leen bare na, waaye ki ma yónni ku wóor la, te li mu ma wax rekk lay jottali àddina. Xamuñu woon ne Yàlla Baay bee tax muy wax. Yeesu nag ne leen, bu ngeen yëkkatee doomu nit ki, di ngeen xam ne maay ki nekk. Di ngeen xam ne it duma def dara man ci sama bopp, li ma Baay bi jàngal rekk lay wax. Te it ki ma yónni ngi ànd ak man. Mësuma bàyyi ma wéet, ndaxte li ko neex rekk lay def. Bi ñu dégg Yeesu di wax loolu, ñu bare daldi koy gëm. Waa kër Ibrahima. Yeesu ne yawut ya ko gëmoon, bu ngeen saxee ci li ma wax, nekk ngeen samay taalibe ci lu wóor, te it di ngeen xam dëgg gi, te dëgg gi dina leen goreel. Ñu ne ko, ñun ci Ibrahima lañu sokkeekoo, te mësuñu nekk jaamu kenn. Nan nga ñu mën a wax ne dinañu leen goreel? Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, képp kuy bàkkaar, jaamu bàkkaar la. Te jaam du bokk ci kër gi ba faw, waaye doom moom ci kër gi la bokk ba faw. Kon nag bu leen doom ji dafee gor, di ngeen doon ay gor tigi. Xam naa ne askanu Ibrahima ngeen, waaye yéen a ngi may wuta rey, ndaxte li ma jàngale xajul ci yéen. Li ma sama baay won lay wax, waaye yéen li seen baay di wax ngeen di def. Ñu ne ko, Ibrahima mooy suñu baay. Yeesu ne leen, bu ngeen dee waa kër Ibrahima di ngeen jëfe ni moom. Léegi nag yéen a ngi may wuta rey, man mii leen jottali dëgg gi ma jëlee ca Yàlla.
Ibrahima deful lu ni mel. Li ngeen doon ci seen baay rekk ngeen di def. Ñu ne ko, ñun de duñu doomi Araam. Benn baay rekk lañu am, mooy Yàlla. Waa kër seytaane. Yeesu ne leen, bu Yàlla doon seen baay, dingeen ma bëgg, ndaxte ca moom laa jóge, ñëw ci ndigalam. Ñëwaluma sama bopp, waaye moo ma yónni. Lu tax déglu leen li ma leen wax? Li ko waral moo di mënu leen ko déglu. Seytaane mooy seen baay, te bëgg-bëggam ngeen di bëgg di def. Boomkat la mësa doon. Du taxaw mukk ci dëgg, ndaxte dëgg nekkul ci moom. Buy fen dëppoo na ak jikkoom, ndaxte fenkat la, te ci moom la fen sokkeekoo. Waaye man damay wax dëgg, moo tax gëmu leen ma. Kan ci yéen moo mën a seede na baakaar naa? Su ma waxee dëgg nag, lu tax du ngeen ma gëm? Ku nekk doomu Yàlla dina déglu ay waxam, waaye nekku leen doomi Yàlla. Looloo tax du ngeen déglu. Li Yeesu seede ci mbiram. Yawut ya ne ko, ndax dañoo waxul dëgg bu ñu ne nitu Samari nga te danga am ay rab? Yeesu ne leen, awma rab, waaye sama baay lay teral, te yéen dangeen may toroxal. Wutuma màggal sama bopp. Keneen a ma koy wutal, te mooy àtte. Ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, kuy sàmm sama wax doo dee mukk. Yawut ya ne ko, léegi woo nañu ne danga am ay rab. Ibrahima faatu na, yonent képp faatu, yow nga naan kuy sàmm sama wax doo ñam dee. Suñu baay Ibrahima faatu na. Baadu danga defe ne yaa ko gën a mag? Yonent yi itam faatu nañu. Waaw, loo teg sa bopp? Yeesu na leen, su ma dee màggal sama bopp du am maanaa. Sama baay may màggal, moom mi ngeen naan mooy seen Yàlla. Xamuleen ko nag, man maa ko xam. Su ma newoon xawma ko, ab fenkat lay doon ni yéen. Waaye xam naa ko te maa ngi sàmm waxam. Seen baay Ibrahima bég na bi mu yéggee sama ngan. Bi mu ko gisee it bég na ci lool. Yawut ya ne ko, amuguloo 4 fukki at ba noppi naan gis nga Ibrahima? Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, laata ñuy sàkk Ibrahima fekk na maa doon ki ñuy wax may ki nekk. Noonu ñu for ay xeer bëgg ko sànni ngir rey ko, waaye Yeesu nëbbu génn kër Yàlla ga.